ba tey rek site internet suñu live TV laneen rek la ñuy daal di waxaa rek ci boobule dossier ndax kenn ci avocat Ousmane Sonko yi di ci turu maître Patrick Kabou moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci nguur gi nañuy utiliser li nga xamante ne nag moom mooy seen pouvoir di def lu leen saf waaye nag ñoom ñu ngi liggéey bu baax dossier bi ndax du yàgg dara boobule dossier rek dinañu ko finaliser ndax du yàgg dara tamit nag ci ay bés nag dinañ gis bu baax film yi nga xamante ne nag jamono ji nguur gu Sénégal mi ngi ko doon jouer appel téléphonique yi jokkalante bi ak rajo yeek yeneen i mbir loolu yëpp dina leer ndax dinañ xam bu baax ñan ñoo jamoon sur le terrain yan agent la ñu yebaloon loolu yëpp dinañ ko daal di saytu ndax kenn ku ci nekk ci ñun lekk boo defee xam nga boo deful xam nga waaye nag problème bi du lenn rek lu dul ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ŋànk boobule dossier nekk ay avocat organisation nekk ay avocat ak ay organisateur international ñoom nag dinañ yóbbu mbir mi lépp dinañ leeral lépp waaye nag dinañ fexe ba lépp rek daal di ne fàngaaral ndax ku noppi rek bàyyi ko mu noppi ndax dafa jàpp gis ne rek xeex bu ci gën a neex rek mooy noppi ndax boo noppee rek yàlla dina la daal di wan yoon ba tax na nag ma ngay souhaité bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy askanu Sénégal jumaa mubarak si day profité ci aljuma ji lam daal di xamlewaat rek moo di ne yàlla suñu borom yokku xéwali ak yërmande ci réewum Sénégal moom maître Patrick Kabou doon kenn ci avocat Ousmane Sonko yi